ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. yataata daana jotlante misaax ak kaf mooy buntu bi may jàngale daana yonent bi kafe ndax moom kilifa la gu ñemeloon njabootam boppam waaye ak kilifa bu ne sëng rek ne yëng njabootam dañ koy ragal moo tax yataata daana jotlante misaax ak kaf xiinan laakin li fi nekk xawloo waxam alxaqu dëgg la lay sa fii déet dañu nekk imtiraaw werante lay sa fii déet dañu nekk iftiraaw ak duut dëggam dëgg la kafam dëgg la xoolal ni mu doon kafe mislu laa tadduxul ni ko du dugg ajoo sun màgget ji naan aljana su ma tax mi du saahirin topp gëmmal ak bët ak saahir ga wa shiraawu ak jaay ga dafa mos a toog benn jigéen ñëw ne ko ñaanal ma sa borom ma mukki ci safara dem aljana yonentu bi ne ko màgget du dem aljana mu jooy bay sotti suuf ca boppam ba mu ne ko màgget du dem aljana mu jooy ba ci kanam mu ne ko kaay ma firil la ko nii nga màggatee deseetoo bët deseetoo bëñ deseetoo benn bànneex ku la dugal aljana noo cay bànneexoo bu la yàlla namee dugal dalay tëggaat ba ci sa digg kartan fanweeri at ak ñett kanaa jàngoo alquran suratul waaqia inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran su ko defee nag mu door a ree kon nag kooku kon kafe na ko waaye wax na ko dëgg benn bis ma ngay tooñ benn àndandooram dabaarakallaahu di saahir yonentu bi ne damay jaay bokk ko nii rek téye bët yi damay jaay kaay nit maa ngi jaay ab jaam moo ngi koy topp naan ko bàyyi ma arsil nii su ko defee kon nag lii jaar na fa ak yonentu bi ndeysaanam ngir ak mën a kafem moo tax mu ne waa su ma tax miidu zahirin topp gëmul bëtëg zahir ga wa shiraawu ak jaay ga zahir mi mooy ibnu hiram dafa nekkoon ca marché ba di jënd ay yëf di ko indil yonentu bi di ko teg ca kanamam ne waaye kuy jënd lii ci man kuy jënd ñëw boo ñëwee si yonent bi rek yonent bi ne kuy jënd bii xale ci man yashtari minni haazal xulaam saahir commencé di tafu ci gannaaw ak yonent bi ngir lim ko xam mu ne yonent bi ñëwal na ko fekk ko mu ngay jaay dara ca marché ba yonent bi bokk ko ci nëbbu mu ne kii kan la bàyyi ma ba mu gestoo nekk yonent bi la fekk ba mu ko bokkee nag xàmmewul ko mu muur bët yene man yashtari minni haazal abdu kuy jënd ci man jaam bile yooyu yëpp dafa ko doon kafe mu ngi ko daan wax ne ko sax dafa daan wax ne ko boo ma jaayee de tëjudu nii kaasi da nga fekk may ko lambu yonent bi ne ko yow nag ca yàlla moom du fa foofu fa lambu laakinnaka inda allah lasta bi kaasidin ba xaw yu moo génnee wax jooju waka xam lil fataa ni ki xenuk camsa alab ni xaloo seen ke doomu gëléem ga san na njort na bi zalika ci loolu ne ànd woon na comme istisaawu ak yëjji la benn waaju rëy bëgg àdduna war ak gëléem Anas ibnu Malik moo koy nettali mu ne dama amoon a menn mbokk su ko defee nag mu ñu indi gëléem wàcc nag di rëy rëylu yonentu bi ne ko yow doomi gëléem gi ngay war nag mu koy saboote mu foon def koo saboote mu ne ko lu nekk doomi gëléem doom mooy kuñ jur rek sa gëléem gi lu mën a tollu gëléem a ko jur kon doom la ci la door a xam li xew su ko defee wayu kan naa def na dàkkantal aba umayrin misaaxan ci kaf wattu ko naa def na dàkkantal min ajli zaaka asbiyaawu xale ya dafay junji benn xisa Anas ibnu Malik mu ne dama xamoon menn mbokk mu ndaw mu xamam picc di ko foyee ñu koy wax naxiir picc ma dee yàlla dogal nag sama mbokk mi jàq lool ba mu ñëwee la yontu nga ko maa faala naxiir yaa aba umayri la waaj a tuddoon yonentu ne ko nag mu sa picc mi def tey fekk dafa dee
moom lay ñu leen wayu kan naa def na dàkkantal misaaxan ci kaf rek Aba Umayri wattu ko naa def na dàkkantal min ajli saaka asbiyaawu xale ya ñëpp di ko foyee moom tamit wa kama qaala comme naka la waxoon li lëtti ñeel jigéen ga nga xam ne kat atat hu dikkaloon na ko mu ne ko saw jikki sa jëkkër ji al yawma tey aynuhu bëtam ba bay daaw dafa weex mu ñëw rek ci yonent bi xool ko yonent bi la sa jëkkër ji tey bëtam ba weex na de waaye ndaw sa tiit jàq mu ne ko kaay ku sa bët bi xamul lu weex koo xam lu la gënal kay sa bët bi foog mu xam lu ca weex waa ji nag door a teqali ko door a ànd ak sagoom wa sibaaqun ak kursu ba li Aïcha daana rawante ak Aïcha léegi-léegi mu raw ko léegi-léegi Aïcha raw ko bu ko rawee mu ne ko haatihi min tilka maam Khalifa ne ku mën a raw yonentu fa laa may rek waaye waxuwa moom xat xaasa làq na ma da sabqi lefam jiitu wala anaamu mbindeef yëpp wa raaw ña ca gannaawam fa baax rek nit di ko raw wa Suhaybu naxaawu tere na ko an akkali tamrin ci lekk tàndarma fii misaayin ci kaf is aynuha ba nga xam ne bëtam baram daaw dafa wànnentu Suhaybu ne chiqi sama wàll gi sayiwu gu wér aakul dinaa lekkee fii ca moom daxikat ree xona jula saaw way toog ña min maqaali ca waxam ja moom dafa ñëw moom Suhaybu ak wànnentu ñi teg tàndarma ñu bëgg a lekk yonent bi ne ko ku wànnentu du lekk tàndarma Suhaybu dàq kaf ñëpp mu ne ko sama wàll gi wànnentu ca bët ba foofa laay lekkee nit ña ree léegi nag dafay wax mandargaam bëgg yonent bi tey bala ngaa xam ne bëgg yonentoo jafe dafay am mandarga nga def ko sopp bu jurut topp amul njariñ waaye ñun dañuy sopp te duñ topp luñ la wax ci ku baax nga de iskay daanu te doo ko jéem a roy moo tax mu ne wa alaamaatu hubbihi mandargaam sopp yonent bi kasratu sawqi mooy bëri la cofeel ilay jëm ca moom fa huwa moom almunaa mooy mbébél ma war a jaaw mooy yaakaar ga billaahi ko xam cofeel yonent bi di si woo dara yàlla nañu ko yàlla may waxti faawu aasaar yi ak xeñtu jeexi talam ya binu ci moom lu sunna indi nga def ko def ca la nga man wa tarku bayi li la ci la nga xam ne ba dana bañ ko sunna ka raaw bu siiw sunna mu sell mii lépp lu mu bañ nga bañ ko ku la gën a bëgg sunna gën la koo topp moo la gën a bëgg yonent bi koo sopp nga koo war a topp waaye boo soppee te doo topp du la jëriñ mag a nawleem bu tedd ba Xaaji Maalik wax na ko walaysa naf'un ala xubbin bila amalin wa taabihan sunnatal muxtaari taxtanimi wasalaatun julli xale ci moom fii kulli hinin del bëri loo julli ci moom wasalaamun ak salmun mu jaddadun guñ beesal wasanaawu di ko tagg rek kon ñetti màndarga yi mooy sopp yonantu bi saayir ba neen taasil ilaaha wa anta tuthiru hubbahu hada muhaalun fi lqiyaasi badiu kon del julli del xeñtu sunna lépp lu sunna dikk rek nekk ca nga nekk ca lu mu tere nga ba ko wan suuri del dimbale milata yoon wax xanifata wu jeng diine neen jëm ci diine dëgg mooy yoonu lislaam bi maa ca la nga xamee nasarat dimbale woon na ko xunafaaw saxaba ya min qablika ci sa njëkk na ko daan saxaba yi doon dimbalee dee ko dimbalee yoonam wile loolu mooy tekki ne bëgg nga ko buntu bu mujj baa ngóog mooy moo gisaar yonent bi am bu ca bàyyee ko tudd génn àddunaam gi moo gisaar ya nag lu bëree bëri lañ maam Khalifa ne wala hu aji nekk la ñeel ko maa xat faata li wayoon xaddan ci lim wa naqalan ak ci toxal moo gisaat ci moo gisa lam tux siha mënu koo takk an baawu solo yi mënuñ koo takk ngir bëri ga wa kafaaka doy na la quraanu alquran min ha ca moom alquran rekk doy na moo gisa moom kenn kese ñett junne moo gisa ak ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñaar la fa nuuru moom leer la tux di dana gindee lubbu xel in raawu bu ko gisee rek dana ko nekk ci moom iktifaaw ak doylu xat xawaa làq na min aayin ci ay kaawte fu mu moo gisaatin maa loo xam ne xawaahu làqut ko anbiyaaw yonentu min qabli ci njëkkam li yonentu xam ci moo gisa benn yonentu mosu koo xam kenn mosu koo xalaat sax ñoom lu ñu xam lu ne xam na lu mel ni moom te moom xam na lu ñu xamut daawuda dayoob mayoom moo doon wala naa lahul xadiida maam Khalifa ne maam Khalifa yonent bi xam na ko mislu liinul xadiidi mel ni nooyal weñ def na ko jël na cëgg ak tàndarma jox ko saabi yu mu xeex daana fekk weñ mu koy nooyal bañ koy leem comme yére wax nañ ko léegi sax ci bunt bi ci ay bagaasam bokk na ca loolu li nga xam ne solo na ko jël na benn bu bam koŋ muy weñ mu leem ko ni ñuy leemee yére
kon lay wa alanna lahu al-hadiida day Daawuda ja yonent bi xam na ko. Ibrahima dayoob mayam ca moo gisee ba ca gën a rëy mooy safara bañ ko dugaloon mu fay rek ci qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. maam Khalifa ne yonent bi xam na lu ko raw fa juddu rek safara wañ doon jaamu tabaarakallaahu xamoon tàkk na junnee xat xam junnee xambukat dara xewagut moom gisul yonent bi sax fa dégg ne judd na rek mu fay. moo tax mu ne kon wan naaru safara wa uxmidat fayeef na ko minu ci moom fu ma saala topp yol na minu ci moom almaawu ndox ma. yonentu yàlla Muusa miñ tàggataloon ndox mu jël xetam nga dóor ko ci ndox mi mu nekk yoon yonentoo ko gën a foor ci lim def ci ndox. bu xayrata saawa yonentu fa judd rek ndox ma ngiis. xareb Tabuk génnee na ndox muy ball ci diggante ay baaraamam mu jox ko saxaaba yi ñu naan sangu ca diw ca seeni mbuus. ndox muy génn ci diggante ay saas ak ay caas moo gën a for ndox muy génn ci saas. su ko defee ci diggante yàpp ak deret ak maanaam tabaarakallaahu kenn du yonent bi. wasaqa nandal na jay sa lël ba wartawaa màndi nañ min miyaayin ci ndox nabaat boobu ball na men ya day bàyyee ko ca baaraami ñaari loxom ya neex ma baax na riwaawu màndiga. wa kalaamu dabaa bi waxi mbëtt ma nag su ma salaamun topp nuyoo doj ya af saxaat leeral na xanaa wala ko saqaratu doj sa maaw bay aji tëx. Aboubacar mos na ko tiime ki ay saxaaba benn rëbb yéeram mbëtt ñu xoo ko ne ko kii fay woote jëmee ci yoonu yàlla mu ne du ma ko gëm lu dul sama mbëtt seen mbëtt sama mbëtt mi ko gëm. yonent bi ne ko bu ma gëmee nga ba mu ne waaw mu ne ko yaa dabbu man ana mu ne ko anta muhammadu rasulullahi faqad faasa man amanaka wa qad xaaba man kazabaka. arabi yu ba weddi na lii njabar la ñenn ngeen ne mu sànni mbëtt ma tuub fekk tuub jot na. doji màkka yi dañ ko daan nuyu fu mu romb mu ne assalaamu aleyka yaa rasulallah garab yaak doj ya moo tax mu ne wa kalaamun af saxat. kon nag loolu lu wér la Omar ibnu Xattaab moo solo xibaaru mbëtt ma booba mi ngi ci kuréel fekk na ko fa. wa kalaamul ximaar yi waxi mbaam ma fii Xaybar yónni na mbaam Yaafuur muy wax carrément ne ismi mu jaar ci tur ya Yasiid ibnu Shihaab noonu la tuddoon mbaam maay wax de ne ismi Yasiid ibnu Shihaab yonentoo ma tuddee Yaafuur. su ko defee ba yonentu bi génnee àdduna sax la daanu ci ab teen ñenn nga ne fa fu kawe daanu dee ni kenn du ko warati. kon nag lii lépp yàlla defal na ko moo tax mu ne wa kalaamul ximaari fii Xaybar aydan xad rabatu solo na ko xodamaaw ngi jute fi siira ci siira lii moo gi salaam. wan shiqaaqul badri xotteeku weer mu niiru bu leer ba dalilun tegtal la maa li ahli loo xool de di ñeel borom xalifi ja imtiraawu ak sikk imtiraawu ak werante. wa kan naddaxi ni ko wis min wa ci Zaynaba ci xarxaramab Zaynaba ba benn rab yi batu la moo ko yar minhu kabirat màgget na waxuwa moom raw na xumuy taar wa baxaawu di taar yonentu da doon sangu rek mu ñëw jël xarxaramam ba rek mu bëgg a dugg ca wanag wax yonentu bi fekk mu tibb ca tuut ndox ma rek sotti ko ci xarxaram wane ko ne am na ko fi ne ndax bëggut a wax mu soppee ko ab taar fa ndox ma daroon ci xarxarama ba kenn mënu koo xool kenn mësu gis la noonu. Saynabu muy Abi Salamata moo ko jur yonentoo ko yar fekk booba xaleel bu ndaw la fekk mi ngi fekk yonentu baa ngi sangu muur yaramam wi muur léppam ba muy dugg rek mu sotti ko ndox mi. naka noonu mi ngi dudd tugg xibaru inaaq mooy mbote yu bëy boo xam ne jotaguta sëf tëb. su ko defee tamit nag loolu la bëgg a wax si nii mu ne wax inaaq mooy mburtu ya mbote ya xabla diraa bi njëkk tëb ga kafaahum doy na leen maxduha seen am mbaanig ma wa samalatu ak soow mu farma maanaam wa samalatu ak mbaanig ma ngay wax ne maanaam maxduha soowa mu sell ma wa samalatu ak mbaanig ma alxarsa u bay aji fat xisa la danaa ko wax
wa kalaamu siraayi waxi xasabu ba min baadi nuddaxin gannaaw ak ñor wa aniinun ak wonku ak yuuxu min jit'ihi ci dattan ma gawal bu kaawoog jooya yii la yëpp ay xisa la dafay junji xisaab mbote yooya su ko defee moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne ay mbote lañ ci ay mbotey bëy yoo xam ne sax mataguñoo tëb yàlla dogal mu ratt leen ñi génnee soow moo xam ne mbooloo mu dul jeex naan nañ ca lekk ca ba suur naka noonu tamit keroog xaswatu Bani Hawaazin benn waay laajte na lu yonentu gën a bëgg ci xeeti lekk yi ñu ne yàpp lu mu ca gën a bëgg ñu ne xeel yahudiyatu ba jigéen googu di ab yahudiya toggu ñam wa bëril tooke ga def ca xeel ya ñëw ne maa leen ko yàkkal tey du ngeen mën a liggéey bu dee duhut yonentu mu lekk ko dee ñu noppalu ci mbiram bu dee ab yonentu ki ko yónni dana ko wax ñi teg rek am na ko yàkkamti sax ba mos fa la doxee dee yonentu bi ne yëkkati leen seen loxo yi wax na ma ne dañ koo tooke kenn mosul gis lu mel noona ba mu demee Madinatul Munawwara jamono neexagutoon minbar ba dañ koo defoon rek benn ëkk tàndarma bi xaswatu Badar ñëwee Uhud ak yeneen xare yi ñu mujj tabax ko mu toxaloo ca dem ca tabax ba rek ñu dégg ëkk tàndarma gu juuxu jàkka ji yëpp dégg ko yonentu bi wàcc fa mu nekkoon ñëw laal ko ne ko lan la mu ne ko nga doon teg sa tànk bu tedd bi ma ciy bànneexu tey nga teg ko moo métti doo noppi mu ne xanaa nga del siwaat ci man mu ne ko du la doy ma jëmbat la fii jullit ñay lekk sa tàndarma ji wala bu la neexee ma jëmbat la fii bu ëllëgee nga nekk tàndarma ci aljana mu ne ko tànn naa aljana bëgguma dara ci àdduna kon mala yi sax bëgguñu àdduna jamaadaat yi sax bëgguñu àdduna kuy bëgg àdduna torox nga lii lépp def na ko naka noonu tamit warama sànni na jay sa lël ba bil xasaa ci jembaraay fata wallaa ñu dëddu kullu aynin bépp bët la woo ñeel na ko bii casaan wa xas baawu ay xeeri jembaraay lii def na ko xare Badar def na ko xare Uhud def na ko Hunayni shaahatil wujuh kanam yaa bon sànni leen ko ba yàlla ne ko maa ramayta id ramayta wa gaddaa mujj na li tufayli ñeel sayyidina tufaylu fi sawta ci ba nuurun leer tan jëli di huññeeku bii ca moom al laylatu guddi laylaaw gay aji tat ci guddi asbaat reggal na xabdatun ab ngëbit mina tamri ki tàndarma jay seen lël wa huwa moom jëmmun mbooloo mu bëri la daaxat xate na bii ca mbooloo ma sax bay daa waxalu tungu ya kon yonent bi xare Badar sànni na leen xeer ay jembaraay mu sàbbaal mu sànni ko Badar def na ko teg ko ci loxol Aboubacar mu sàbbaal mu sànni leen ko ba yàlla ne wa maa ramayta id ramayta gis nga ko tamit Tufaylu dafa tuuboon mu ngi bokk ci Bani Dawsu ba mu ñëwee wax yonent bi ne ko defal ma miracle boo xam ne su ma demee sama nit ñi dañ dugg ci diina ji mu defal ko ci jëmmam ji mu mel ni yonentu yàlla Muusaa la ko yàlla defaloon bu laalee rek mu mel ni lu leer bu ko bàyyi xaatee mu mel na melaatoon mu ne ko dañuy foo ne kon bàyyi gi ma bàyyi seen yàlla yaa tax lii daal sama jëmm ji muy leer ak lëndëm defal ma ko ci sama xeet wi daal dafay leer a leer ba mel ni projecteur bu ko laalaatee mu fay ci la campagne nitam ñi xooleen ci diine ji ñëpp dugg ci diine ji su ko defee kon te tàndarama Abi Hurayra mooy nettali dañoo xiif bu metti ñëw ci yonantu bi mu xoo lu mat fukk tëkk tàndarma xoo lu mat fukk gaa yi lekk ba regg mu tëggaat fukk ñi lekk ba regg lal ba yépp lekk ba regg te maanaam benn taminu tàndarma la lim tibb rek ci la ñëpp lekk ba regg dem ñeneen ñëwaat ñeneen ñëw ba ñëpp jeex wa jamaadaatun ay jamaadaat af saxaat leeral nañ bi bayaanin ci lu biir wala nga ne af saxaat leeral nañ bi bayaanin ci biir xage sa lottu na xant di yaaniha walis dikkee biral googa bu la xaw ñu fasaaña romb na ay jamaadaat ñu koy nuyu wax naa la ko ay doj romb na lu nekk ñu koy nuyu ci ay jamaadaat di ko biral asalaamu aleyka ya rasulallahi moom ci boppam doona ñaan ñi dégg miiru jàkka ji di wax amiin doon na ñaan peron yi nga xam ne ñoo wër kaaba gi di wax amiin
Jaabir ay nettali loolu kon loolu lépp yàlla dafa mu ne xam na ñaari garab ñoo xam ne dañoo dox ba fekk fi yonent bi toog ñu nuyu ko ak seen peeri garab ya waka xadirin kem kawdiir guñ togg daxaa woon a laxaañeel ko isnayni daaxin aji xoote demal woon ma fee ñaari nit ñëw lekk aw salaasan baa ñett rek kooka nag xëppal mu xool ñëpp ne ñëw leen uy si yonent bi moo tax mu ne fa xamati mat leen a jafalaawu mbooloo ma waaye ànd ak loolu bañ ñëwee yàlla du tas yaakaar yonent bi mbooloo ma bëri kenn xamut nuñ toll te lañ togg lu toll ni kaw diir la su ma saara topp mujj taamu ñam wa yar boo di dolleeku kama kaana comme nam nekkee woon walam tan ko su wàññeekul xadroo day ba surakaaw ña ko bokkaale mbooloo may gën di bëri ñam way gën di bëri ñi lekk ba suur nam tolloon mu toll ko wakka arjo naxlatin këpp cëg ak tàndarama saara mu gën a say fan di jaasi laa taqi du fekk du peeg ko du protéger laa taqi du fekk minu ci moom saabiqun bu bam koŋ mu jot xas daaw bay aji dëgër shahidat seede nañ nu bu watoom nga lamaa kasabuhu ba ko fenloo ku ko seede fi abun till ya wa dibaabun mbëtt ya bi siq yi ci dëggalam wa zibaawu ak kéwél ya addati jooxe naaqatu gëléem ga shahadata seede ga lamaa kaana ba nekk fii coom fi amriya ci mbërëb istiftaawu ak fite gëléem la woon gu ñaari nit di xëccoo maa la moom yaa ma moom yonent bi far laaj ko mu ne kii dafa maa sàcc diwoo ma moom kon lii yonent bi def na ko muy seede gëléem ga ci ñi ko xëccoo woon ak ka ko sàccoon dañ ko doon xëccoo ba leen yonent bi laajee mu wax la mu wax lu leer naññi la kon tilli ya seedeel nañ koy Abi Saïd al-Xudri wax génn tilli ñëw na ab sàmm jàpp ko xeew ko yonent bi romb ko mu ne ko dooma ñaanal intervention ma dem nàmpali sama doom yi ndax da nga ñëwaat mu ne ko waaw mu ñaan ko waxoon tilli gay dem di laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullaah ba gisatuñ ko mu nàmpal doom yi ñëwaat waaye ne ko demal xaw ma ku lay xewati waaye du doon man mbëtt ma wax naa la ko kon ku ko weddi tamit lépp yàlla defal na ko loola wal ba'iru gëléem ga saabu gu jafe ga istakaana mokk na day fa yonantu bi wala hooñe wakaan nekkoon la wa di ko ña salutun ak song wa addaaw ak màmm waaye mujj na mokk yonantu fa ko laal rek mu mokk wa ba'irun gëléem li jaabir saara mujj na yaxdu daan màmm baada an kaana ba nekkee xàqahu di ko gàllankoor iayaawu ak lot wa suqutul asnaami rotu xelam yi bil bayti lamaa kaana ba nekkee minu ca moom imaawu ak junj li nax waa ci seen wàll di wax waqul jaal xaq wa saqal baatilu di ko junjal xelam ya ñëpp di daanu gëlëm ak jaabir ga dafa lottoon fekk na nag benn bis mu ñëw yonent bi gëlëm ga ñëw di kalaame li ne ko waxal sama jaabir mi dafa wàññi li ma doon xont di yokk li may sëf te damaa màgget ne ko mu wàññi li may sëf te yokk li may xont màgget moom lekk rek yonent bi ne ko jaay ma sa gëléem gi ci juróomi uqiya mu jaay ko mu bàyyi gannaaw nga sëfatut ko dara kon lii lépp yonent bi jaar na ko gëléem yi picc yi ñëw nañ fekk ko dox takk morso yu xonq ne ko luñ nen sa saaba yu xon ni ko waxal ci ñoom yonent bi xooleen ñu ba ko wakamaa yi ni ki ndox li biirin kaana nekkoon na ujaajan di aji xëñ ji naqari lool saf xorom fa qadaa mu gën a minu ci moom moom mu asbin di aji neex rëwaaw di aji màndal boo ko ixbaar yi ni ko solo ne ana faris wa ruum sa tax wi dana làq am laakaha buuram yi xuna faaw saxaaba yi ba mu koy wax xeñ la woon ne buur ak ruum yëpp paris ak ruum sama saxaaba yaa koy mujjee wa bi xatli sibti ak ray ak sëtam ba xuseynu bi ardi ki suuf yi moom Karbala lañ koy wax xiya moom daal min tuuli karbiya ca yàgg njàqareem nga yëpp Karbala la ba am ne sama sët bi dañ koy rayee fële ca Karbala boobu dara xewagul wa kama qaal naka la waxee tamit fii Hira ba muy dox ci moom mu war a dal mu yéeg mu bañ a dal te bu daan dox ci beeñ dafay xaw a dëgër buy dox ci fu dëgër mu xaw a mel ni beeñ moom nag mu ba nga def loola yonent bi rippi ko ne ko nabiyun ab yonentoo nekk sa kaw su ma siddiqun topp dëggalaa kon ba'dahu gannaawam suhadaawu mooy woy sayid yi te booba Omar ang ca kii ang ca woon Usmaan ak Aliyu ak Aboubacar mooy dëggalaa kon yonent bi Usmaan ma ngi ca dafa shahid Omar ang ca woon kon moom moo ko ñetteel dafa shahid dañ koo rey ca minbar ba mihrabu maanaam shahidu mihrab la kii ñu fekk ko këram Usmaan muy jàng suratu Baqara ba ca fas yëkk fii kawumu laa ñi rey ko dagg loxob soxna ba yonentoo ko waxoon lamsuhu ak laalam sa booba jaa addikk na fa abida mu weex maalam tax wi lum làqutoon mi ne bi kaffuhu bay daaw di aji weex kon yonentoo ngóog ak xisa yu bëri yim junji
dafa fekkoon ku ñuy tuddee Qays ibnu Zaydin al-Jusaamiyu mu dee mu ne ko ñaanal ma gudd fan yonent bi jël bopp ba raay ko ca teg ko ca ne ko xis qarnan mu dund téeméeri at booba weex fa yonent ba laaloon a weex la yonent ba laalutoon na dafa mujj ñuul kon da ngay wax ne bayti bi moo indi ki ngay wax ne wa maa lam taxwihi minhu kaffuhu tinqam la sawdaaw di ak yi ñuul mooy gën a jub bay daaw foofu waaye naasix bi indi yàq yi mais xalifa lu mu bind rek loolu rek kenn mënu caa looy yokk la waaye nag ñiy bind toujours ci mool yi ñooy indi ay léeg-léeg fu lii waroon a nekk sawdaaw ñu ne baydaa waaye xalifa mbindam kenn mësu gis li mal ni moom ci wër ak ci wér wa siraaraatun ay ferñeent wa siraaraatu mi'walin ferñeenti pikk yak daabaaya mooy jëfandikaaya kaana xamee na minu ca moom minaa ca moom wa hiya moom fil fajri ci xaru fajar injilaaw ak uñu li iwaan ñeel iwaanu Kisra waxoon nañ ko jàngoon nañ ko ba ñuy def xandax wa salaatun ak julli xala najaasiyu wa duunal ardi xis na suusa minu mawaas fi ay xalit tunga wa xallaa waxandi àlli kerta ndeng mu def ñeenti sàppe di ko jullee waxoon naa la ko wa inaawun ndab anu ci moom te wala dëddoona joosu soldaar ya wa hiya ñoom saban nekk ñu regg lam yaqil tuuti hut inaawu ndab la wanaha tàgge na ahlu mutata waahidan kenn baxda waahidin ku dee mu ne diw dee na baxda aqi ganaa mbokkam wa kullum sohadaaw wa bi qatli anasi ak ray ak anasi fi yeddi fayruus waxoon na ko atathu min rabbihi an baawu wa abul amlaak daana ko wax Abbas alati nga xam ne kaan xaala waxoon na ko lil xam mi wari a gisif na am laa ko buree wala xuna faaw gannaawam kaana xamee na minu ci moom tamit safaaw turkatu deret ba Mansuur min ha ri a gisif na haza lii wa raayatu drapeau ba sawdaawu wa kasa tasbihu taami sa baala ñam yàlla day sami'atu dégg na ko jamaatum wala ma kuramaawu ñu tedd ja lii lépp yonent bi wax na ko te ñëwagutoon masuhu ak laalam fawqa rijli xatiikin ca tànkab naj li xatiik ku mënoon a daw la baax da kasin dafa damoon gannaaw ak damm xat kaana xamee na mu ci moom sifaawu saafara dafa damoon yonentu bi raay ko ca saasa mu mën a dox wa bu saaqu nag taflin xalaa kasiirin ci kuñ damm kama ujbira naka la jange minu ci moom ibnu akwa ku mënoon a daw la ala daaw koy xiluhaa kon damoon na yonentu bi raay ko rek mu mën a dox ca saasa walid naj lil walid muy Xaalid ibnu Walid mi nu xam ne ci sifaawu saafara min jiraayin ci ay jam-jam yoo xam ne asaaba jotoon na ko daaw noon ya yonentu bi raay ko jam-jam ya wér ke saasa kon daal ci tënk wa sifaawul junooni saddum junne bi lam si ci sababu laal minu ca moom xiina aayal ba lottule ruqaatuha gooy moccam yi adduwaawu jàngoro ya kenn mënu koo mocc mu raay la rek nga teqali ko feebaru junne moo gisaat ya la la xaddu déet lim yaatee di indi xale yaa ci moom kenn mënu koo lim fa hiya moom tuxsaa ndax di ngay wax ne fa tuxsaa ndax dana lim xas baaw jembaraay yi min xabla ci njëkkam lim jembaraay yi xeer yi moo gën a yomb lim miracle yi yonantu bi lim am ci ay miracle kenn mënu koo lim loo wax loolu loo ko dese kon mbëmbëstal na foofu ay miracle yu bari wax naa la ci ferñeent ya doon génn keroog ba ñuy def taswatu axsaab mu dóor xeer wa jaaxal leen mënuñ koo traversé mu dóor ferñeenti génn mën na wan nañ ma étaasu Qaysar ya ma ngi mel ni bañu xaj dóor ba muy ñetti yoon wan nañ ma bu ruum ba bu mu dóor rek am na luñ ko wan sama li may woote dana fa egg te loolu yëpp am na nam ko waxee woon dara dañu ca kooku mooy shiraaraatu mi'walin su ko defee kon mu cay benn Najaasi yi wax naa la ko génn àdduna mosuñoo gisee mu koy jullee ma nga ca Éthiopie moom mu nekk ca Madina avion ñaari waxtu la koy naaw jël na ndab bu tuuti xoolu ab lël lu toll ni saa ñi ñëw mbooloo ma di lekk di ko daree fanweer ba téeméeri nit suur nañ te lekk ga dara wàññeeku wut ca toog na ba mu yónnee ca xare mu tata Jaafar mu toog ne Jaafar moo téye drapeau ba ray nañ ko Abdullah ibn Rawaha jël na ko ray nañ ko ku jël ku dee rek mu wax ko te ma nga foofu di tàggi nit ña moo taxawoon ne Aswadul Anasi mii xoote ak nubuwatu Fayrus Daylami yu moo koy ray na ko te loolu tamit na ko yonent bi waxee
Abbas bàyyi tëxam bii da ko daan dàkkantale abul amlaak dawlatul Abbas yee ku ne dégg nañ ko buur yi ca faloo la ca xew yépp ku ne xam na ko. bu ko defee tamit teg nag ñam ko sàbbaal ñëpp dégg ko mbooloo ma yonent bi toog na Abdullah ibnu Atik damm ñu andil ko ba mu rayee Aba Rafia tànk ba damm su ko defee yonent bi raay ko ca saasa mu jug tafli ko ibnu Akwa bokk ki nga dàq daw ci jamonoy arab yi muy Salmatu ibnu Akwa bokk na ki nga dàq daw damoon na ñu li ko yonent bi mu tafli raay rek ca saasa mu wér. Xaalid ibnu Walid noonu ya jam nañ ko jam yu méttee bañ ko indilee yonent bi mu raay ko tafli ca saasa mu wér. ñi feebaru jinne nag teqali ko seen sago mu raay ñi wér kenn xamu nu mu toll kon moo gisaatu yonent bi daal ci njàngaleem maam Khalifa kenn mënu koo lim loo wax am lu ko des. turam ya lay wax nag fu bëri tur la waaye da caa jël yu gën a siiw moo tax mu ne fii zikri baadi asmaa yi waxut kulli de ak sifaati yi. ahmad ca tur ya la moom la ko alquran tuddee yaati min baxdi ismahu ahmadu. Hamid ci la xaree Muhammad moom la ko maamam tuddee woon Abdul Muttalib maa yi turam la fay effacé kéeféer. xaaqibun mooy tekki ku mujj gannaaw benn yoon tuuti rahmati. xaashir mooy kuy dajale mbooloo mi li mu xam ci mbooloo kenn mësu koo xam la ko ñeel ko asmaawu ay tur. Moustapha mooy kuñ tànn ki mujtabaa kuñ tànn lay tekki aminuñ kuñ xóolu ki li taaha yëpp ñeel na yonent bi taaha mooy tekki fukk ak ñeent ñi géndee ko kuy leeraayu weer wa waaye taaha mooy tekki dëggal ndax yow daal bokkoog yonent yàlla Moussa borom faqlaan alayka innaka bil waadil muqaddasi. wa bashirun mooy aji béglee haadi mooy kii gind nit ñi mooy sama tooma moo tax mu ne haadil anaami mooy kuy gind nit ñi shifaawu ca tur yàlla mooy shaafi. wa siraaju lamp ba mu niiru alquran a ko wax wa siraajun mu niiraan woo moom nazirul xalqi mooy kii waar mbindéef yi su sayfi mooy borom jaasi ja man mooy ki nga xam ne xale yi nekk ci moom liwaawu drapeau ba daana wax ne ana muhammadun wa ana ahmadu wa ana almaahi allati yamhu llaahu biyal kufra wa ana alxaashiru allati yuxsaru nnaas ala qadami wa ana alaqib allati laysa baadahu nabiyun lii yëpp moo ko daan wax. wa huwa moom abdul ilaahi mooy abdullahi xaatimatu rusuli mooy ki matul yonent yi aminu nuñ kuñ xoolu ko wa qawma nitam ñu umanaaw ñuñ xoolu lañ kon turam ya jeex na benn bunta des ci téere bi mooy bunta génn ak àdduna ak sayduna muhammad ndaw buntu bu raw mission am jeex na liggéeyam bi rafet na mat na yaatu na daj na lépp tegu ci maandu ak jub ak ragal yàlla ku ji sa mission jeexal nga dem mi ngi war a toxalu nag dem ci daarul baqa maam Khalifa ne xaamu ayin xatam fukk ak benn ci gàddaay gi wa ayu xat bin bu mu ci mbambu taba daal la feeñee kaana xamee na minu ca moom irtiqaaw ak xéeg ak yonent bi ilal karim yi jëm ca yàlla bi gàddaay gi xamee fukki at ak benn daal la mbas mu rëy dal ci ñun kaw jullit ñi bu ko defee naqar duñ ko tuddee waaye mën nañ ko tuddee musiba dal ci suñ kaw muy toxaloog yonent bi ci daarul fanaa jëm ci daarul baqa ba muy dem ak dañ koo tànnaloo sa borom nee na bu la neexee des fi lu la neex bu la neexee dem mu ne tànn naa dem tay dajeeg sama borom ma gënal dajeeg lu dul moom moo tax maam Khalifa ne faqad ixtaara tànn na xiina xayyarahu xiina xuyira waxtu wa tànnaleef ko maa fii loo xam ne nekk na ci liqaawu dajeeg boromam wa an yaduuma ak ba dappetu liqaawu baqaawu des ga luy des ga mooy xalaaqiraa nag wobbu ta daa tàmbalee na fi siqaami sa feebar ba fii yow mi kaxin ñaar fukki fan ak juróom ñett ci la ko feebar ba daane mooy xàllarbay kare mooy xàllarba ji mujj ci weeru diggi moom la ñu tuddee ñun ñii léegi xàllarbay kare xam naa kare na nag ci la yonent bi yëgee feebar bi ko yóbbu xalaaqiraa ci la ko dugg génnut ko dugal ko ñaari fan weer wa dee mu dugg ak moom fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awal waa tolloog bisab xaltina yonent bi xuy ji boromam muy xaltina fukki fan ak ñaar ci la juddu woon ca weer wa fukki fan ak ñaar tolloog xaltina ci la génnaat àdduna même lim bi même bis ba. Khalifa ne wabtadaa tàmbali na fi siqaami fi yow mi kaxin minu ci moom ci la tàmbali fa xaala wax na ko an baawu solo yi xaaraji génn na Moustapha kuñ tànn ka bi mu feebaree ilayhim jëm ca saxaaba ya maridan mbir mu aji feebar wa alayhi nekk na ci moom isaabatun kaala dasmaawu gu ñuul war a xaaxéeg min bara sharifa gu tëdd ga xatiban di aji joxe discours xatiban di aji xutba li wa daa ngir ak tàggatoo waxaw la wër na ko xunafaawu saxaaba ya
wa arada namoon nabi yonent bi kat ba kitaabin bi def leetar testament ne su ma génnee àdduna na kii wuutu nangam ak nangam Omar ne ko ndax sa borom la ko digal mu ne ko déel mu ne kon ba ko baxda xaasa gannaaw lii lahum ñeel waxaala digale na ko miraawu werante ga mu far ko bax kon dafa mbëmbëstal foofu ay xissa dafa leen a wax ne am na jaam dañ koo tànnaloo meññatam àdduna mi ak la nekk fa yàlla mun a tànn la nekk fa yàlla Aboubacar ne ko jotee nañ la suñ bàyyi ak suñ yaay yi te nga des fi mu ne dem mënta ñàkk sama borom xas na ko dogal ba pare su ko defee nag mu dajale saxaaba ya ca jàkkaam ja bisab alxemes kaalu gu ñuul xar-xaramam baa ngay nas-nasi ñu xoote ñëpp ñëw ne ñëw leen ci ndénkaane bi yonent bi amul xale amul mag bàyyi seen néeg ya kenn nekkul fa ñu hubbi ko yonent bi taxaw nag taxawu koy tàggatoo maa ngi ci seen kanam di seede sama rendez-vous ak yéen mooy kawsar maa ngi xool sama taxawaay bii maa ngi xool lépp loo xam ne maa ngi koy ragal ci yéen ngeen bokkaale yàlla sama gannaaw ak topp àdduna di ci xëccoo lépp rek lu war a nekk rek wax na ko ba feebar bi méttee ci alxames ji mu ne indil leen ma benn big ak bindukaay ak fu ñu koy bindee ma bind dénkaane saxaaba yi ne jarut bind xamar ne ko ndax yàlla la ko dénk mu ne ko déeréet mu ne kon ba ko Ibnu Abbas mu ne musiba mi daal amul mu gën a rëy mooma su ko defee nag ba tey bindul dara fekk na booba nag njëkk lii di xew waxoon na ne Usaamatu bnu Saydin demal Ruum nga dem xeexi fa lañ boomee woon sa bàyyi takk na drapeau ba pare feebar ba gën a métti mu toog di leen lañ xaar yonent bi tëdd feebar bi fukki fan ak ñeent xuy ji boromam ñu fomm xare ba bi Aboubacar toogee door koo méngóole moom mu continuer ko moom lay wax si nii mu ne fekk kaana nekkoon ne walla di méngale Usaamata am ra jëy si mbiram lël ba yatlu ba mbir moom ma ngay sàkk Ruum xam moo xitteem dëgg nag Balqaaw mooy place bu ñu tuddee Balqaaw moo ko tax a jug ca Ruum su ma aw saa topp dénkaane na an yu ni fi sa ba wéyal jëy sa lël ba fëx tama hittee woon bi sàkk ci lu xalifaam ba muy Aboubacar miataawu kay joxe xaakoon xiiw kaana nekkoon na diiru feebar ba fii bayti Aïcha muddata suq mi diiru feebar ba wa fii ci moom la xamee sawaawu sax ga baalal wafaati yonent bi ak maandoom ragal yàlla am dafa newoon damaa feebar waaye da ngeen am xaq yéen soxna yi ku xaye nañ ma jàppoo ma dem xaye ca moom mu jigi ñoom ñëpp dëppoo ne ko mag mu feebar gone moo ko mën a toppatoo may nañ Aïsatu mu toppatoo la moo mën a yëkkatee ko tëralakat yi ci aju yëpp muy yëkkatee ko tëralaka toppatoo ba mu far des ca néegam ba te xamoon na riwaaye ci xaddiis yi buy wane ne ab yonantu fu mu mujj foofu lañ koy denc ñu mujj denc ko ca néeg Aïsatu kon moom fekkiwut jàkka mais jàkkaa ko fekk si léegi nag jàkk gi ñëw ba far wër ko ba muy génn àdduna am na lu mu dénkaane maam Xalifa ne xam naa ko xat aw saa dénkaane na bil mamaliki ci ñuñ moom ñi nañ xam yërmande ji ku nekkam xilif na ko yërëm wasalaati nañ fonk julli juróom yi aaxiral umri loolu mooy mu jëg dundam ba wan xadaa daytal na isaawu dénkaane ba mu jëg dundam daal ñaar yi la dénkaane na ngeen yërëm ñi ngeen moom mënoon nañ leen a moom na ngeen taxawal julli yi bu leen ko foyee moo gën mooy boppam diine ji addaa a leer na arjaawu tayba te wàllu tayba if ataaxa ba ko yonent bi dikkalee anas ay wax li anas wax lay way nii wala dal mawti fa deega nag as la ma la nam na arjaawu wàll ga anas dafa ne ba yonent bi ñëwee Madina bis bu mel ni moom mosta am ci àdduna ci leeraay ci neexaay ci mbégte waaye keroog ba yonent bi génnee àdduna bis bu naqaree ni moom ak lëndëm kenn yëgatut li ngay yëg sa bopp kenn doxatul dara mosta mel wa bi yow mi lis nay ni bi sab xaltine shahra bin weeru gàmm fii yëbbin ci fukk ak ñaar minu ci moom xat ataaw la ko dikkalee xadaawu dogalab yàlla bi muy xuy ji boromam makasa sax na taaxaa yonent bi fi suq mi ca feebaram ba ramsu taaxaa limab taaxa kenn musu koo wax muqsu taaxaa fi suq mi ramsu taaxaa kenn musu koo wax wa bi yowmil wujudi kaana liqaaw kenn du maam Xalifa yàlla nañu ko yàlla fayal mu ne diirab turam wa daal limab turam ba mooy limab feebaram ba taaxaa fukk ak ñeent la fukki fan ak ñeent la feebar xuy ji boromam
wa salaasu ñetti xat min baadi sittiina gannaaw juróom benn fukk xaman ci xat xomruhoo mooy dundam ba fii maa xakkaal nekk ne ko damaa muy jiituña ba mu génnee àdduna wa asaaba jot na xusnun njàqare saddun mu tar saxaaba ya xashathum muur na leen kaabatun njàqare xam yaaw bay aju gumbaal bët ya waqaat tàbbi na dëggatun coow li saaka ngir loolu minhum ca ñoom wa alat kawe na rannatun randamtalu lahum ñee leen wa bukkaawu ak i jooy ña ngay randamtalu jooy kenn ku ne ak ñi la dalee mbir mi du sa morom booba nag wala xatiiqu Aboubacar Siddiq dëggalaa kon kaana nekkoon na bi sunxin fa la xayee woon ke soxnaam sax soriwul Madina fa ataahu dikkal na ko bukkaawu jooy mi ne saxaaba ko ci saxaaba yi ne ko sa waaja génn àdduna wa asaaba jot na saxaaba yi isaaka fa fale xusnum njàqare minhu ci moom tub yi dana weexalee lamatu njañ sawdaaw bay ak gi ñuul mooy bëgg a wax ne rek njàqare gu mën a bee jaawal xale ndax njàqare day teewal bee jaawloo uxuri sa luuloof na mu ne ci moom lu sunu làmmeñ ya wal ma aaqi xef ya xam ne yet gumba nañ wastalan njaar na bi ci moom génn àdduna ak saawu bal jat ya saxaaba bu ne ak li la dal ak li dal sa morom duñ benn ku mel ni Seydunaa Omar dafa mujj mel ni ku manqué xelam dafa perdre réseau téye rek ak jaaseem ku ne yonantu bi génn àdduna ma ray la ku ne yonantu bi génn àdduna ma ray la Aboubacar ko mujj dalal ne ko bul waxati loola ku doon jaamu yàlla nga fi du fi jug kuy jaamu yonantu bi génn àdduna wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum ba laay ja jeex Omar nee na mi ngi mel ni tey laa ko door a jàng Seydunaa Omar dafa mujj mel ni ku dof Seydunaa Ousmane dafa paralysé daan mënta doxati fa mu ne toog la toog xaal lii moom mel ni ku gumba mën naa ñëw bay dëgg sa kaw du la gisati kenn ku ne rek nim la sogee daal ak nim sogee sa morom du benn maam Khalifa ne sabata dëgëre na laahu yàlla bi nga xateeqi ci Aboubacar unaasan aw nit xasaba yollee ko xoon na sabru muñ xanu walis leen wala xasaabu ak dëgër laay ga kenn xamutoon ki ñu dëgër laay Aboubacar rek waxal li wax Abbaasu ak Abbaas wam naawu ñaari doomi Abbaas ya xusum ak fadlu suquraan jaamu yonantu bi la usaama ak usaamatu wa saydun ñii jaawoo ñoo ñëw lil xusli ngir sang yonantu bi su ma awsu topp awsu xat xudda limeef na minum ca ñoom mu bokk ca ña doon sang bi xawlin ci wax wala hum ñaal na leen mafxarun tuukare wa sanaawu tagg minhu ca loola nag ci sang yonantu bi maa sang yonantu bi doy na puukarew bi xuraahin ci ay baak xat jaa yoo xam ne ñu ngi ko indee min biiri xarsin ndoxam kese gannaaw si ga su ma kaafo def na kaafoor taabateen mi ni coom sasaawu xet ga su ma si dirun xam na si déem wal xuslu sang ga kaana xamee ne bi sabin maanaam ci juróom-ñaar xiraban ci ay baak bañ koy sang nag lam yu xala tekkiwut anu ci moom lu kaaw takk-takk ya dañoo takk nañ takkee yére ya muuree ko tekkiwuñ ko dañoo sotti rek di ragg ci biir sang nañ ko ñii ma lim ñoo ko sang ko Abbaas ak ñaari doomam ya fadloo xusum suquraan ak usaamatoog saydin ak awsu ñii ñoo ko sang ndox mañ ko sangee ña nga jëlee ndox ma ca teen bu ñu tuddee biiru xarsin Saïd ibnu Xusaamata moo ko moom su ko defee ñi def nañ ca kaafoor gu weex def nañ ko tamit ndoxam ci déem waaye takk-takkam ya tekkiwuñ ko lu ca des jullee wuñ ko ndoor nag jullee par kenn rek su ma salloo topp jullee nañ xale ci yonantu fil bayti ca néegam ba fekk ma nga néeg Aïcha asaasan mbir mu ñuy kenn walakin li fi ne taqaddama jiitu na qurabaaw ñu jege ña ahlu bayteem ñoo ko njëkk a jullee ña cay bokk door di ñëw muhajirin yi ñëw ansaar ñëw kenn mag ak ndaw ñëpp waxadaa mujj na dafi nan di kuñ rob laylal arbiya yi guddeeg àllarba sarufa teddeef na xenda sa file bii ci moom arbiya wax àllarba kuñ ca rob ngay julli sax doo dem safara kenn du la laaj dara yàlla nañu yàlla may loolu may ñu bis yi gën ci bis yi nga xam ne kenn du ñu laaj dara moo tax kon lii la ko yàlla defal àllarba lañ mujj denc ko altine la génn àdduna addara joohu taxañ nañ ko isaaka foofale fi asubut ci ay yére bii dun yu weex salaasin yay ñett walil bu dóori aji nekk la ñeexal weer yi te mooy weer wi mu ngi ko namu yonantu bi xitaawu nëbbu wallaahi ña nga jël yonantu bi di ko nëbbu ci biir suuf si bañ koy dugal nag sang nañ jullee nañ par kenn mbir mi mujj na diire ba àllarba ci guddi
xam nañu duggoon ci biir xabru ba ne jox leen ñu néew bi maam Khalifa ne xam naa leen daqala tàbbi woon na xabra ca xabru ba xenda saaka foofale xusumun doomi Abbas la wal fadlu mbokkam la ñoo bokk baay duggoon na ca su mal Abbas mooy seen baay duggoon na xum ñoom xorabaaw ñoo doon jege ñaale ya waxal li ma ngi ci biir xabru ba saara mu gën a dal leen di aji tegtal li xabri ca xabru ba nag moo leen wan leen xëcc leen mu jëm nii daaqilal xabri na mu ngi ca biir xabru ba xawluhoo wër na ko rufaqaawu sett ya rufaqaawu xandandoor ya kañ lañ ko dugal ca xabru ba dama bàyyaxoo gannaaw bañ jaayante xatiiqa Abubakar jamee mbir mboole seen jëxasoohu waajal nañ ko wa ni'mati baax na aaraawu xiraa di fekk ñëpp taxawal nañ président taxawal nañ njiit muy kilifa muy Abubakar loolu bokk na ci li taxawoon sax rob gi yéexi ndax julli ñi boobu xamuñ kilifa fokk ñu samp seen kilifa nag door a mën a denc seen kilifa gi ñàkk maam Khalifa ne wa ataahum dikkal na leen mu asiyan di aji jaal leen xadir ñëw na fa istami'u ba ñu déggee sawtuhoo kàddoom ga wa ni'ma baax na asaawu jaale ga bàmmeel ñetti façon la maam Khalifa ne xafaroo gasal nañ lax duhoo laatamal laat lañ ko defal waxaaloo kawe nañ xale yi ca kawam la binaatin ay demba lañ ay xeer tisaan juróom-ñeenti xeer la maa ko xam man maam Khalifa wa ni'ma baax na binaaw tabax ba bañ koy gas ki mujj a gas ñu ne doy na mu ne aaxirul xaafirina mujj ak way gas ña xax dan ci kóllëre bi taa xusumun moo mujj a gas innaha naka loolu laxaw ñeel na ko ci yaaw ak kawe cay Khalifa bàyyiwu dara bañ paree nag moo mujj a gas ñu ne doy na ñu dugal ci biir ñu dugg ci biir wax na ko gannaaw bañ dugalee nag ña fa di suul ka mujj laal bàmmeel ba nga ñu ne doy na mu mujj fa di sotti ndox ma mu ne mooy Bilaal mu ne suma rasa topp wis na xabra bàmmeel ba sharifa Bilaalun nit ku ñu la mujj ci yonent bi sanoo bin ci ay baag laxaa ñeel na ko fi daawu njot di laawu ca baag ya wala nga ne laxaa ñeel na ko di laawu baag yooya fi daawu di ak njotam moo fa mujj jeex na mu ne rabbi yow so rabbanaa yow suñu borom salli yàlla nga dolli xel suma sallim xale ci yonantu bi maa asaaxa feek soril na diyaawul leer salaama lëndëm mi nu gu bàyyi ko ci yonantu bi feek leer gu bàyyi ko ci yonantu mi ngi soril lëndëm rek julli ma ci yonantu bi mu ne rabbanaa yow suñu borom salli suma sallim yàlla nga dolli xeewal yonantu bi maa taxannat feek sat na xamaamatun pitax warqaa u bay aji pitt panta xam tomb yu ñuul ak yu weex fekk mi ngi xam julli ma ci yonantu bi loolu du fi jug rabbanaa yow suñu borom salli yàlla nga dul xel suma sallim alayhi maa badaa feek feeñ na shifaaw ak saafara min hu bàyyi ko ci yonantu li xuloo bi ñeel xol yi feek yonantu baa ngi saafara xol yi doo dul ci yonantu bi rabbanaa yow suñu borom bi la haadi ci darajaay yonantu bi wa bi sax bi ak darajaay saxaaba ya wal aali ak ñoñam ya xid naa yàlla nga ñu fegal maa takki dinaa lu ñuy pexeel ak daawu noon yu bon ñi yàlla nañ ci bucc rabbi wax firi yàlla la nga jéggal li waal day ñeel sama ñaari waajur wa man ak képp koo xam ne kaana nekk na loo ñeel ko mi ko tukkee ko ci man si lu wàcc waay wa walaaw ak méngoo képp koo xam ne xam na méngoo yaa ko wàcc waay rek jéggal ko yow yàlla képp koo xam méngoo waay tamit ki samay waajur yàlla nga ko jéggal mooy rek wa man kaana min hu kon nga koy def man si lun wa walaaw boo ne min ka nag man si lun wa walaaw wa taqabbal yàlla nga nangu bi daaxatan marchandise te mooy téere bii ma liggéey jalabat xaa bijj na ko raaxatun ténk safraawu bu gel mooy ténk lu ñàkk tat lu bu bit moom ma ngay sàkku arib xa bénéfice bëgg na nga nangul ko de boo ko nangoo rek am na bénéfice nangu na ko di keroog bañ ko boyee téere bi mooy mujjëk atak Baay Laaji Maam Laaji Abdoulaye Niass ñi way ko rek Maam Laaji nekk ci pantere ba mu doon waajee pantere ba leer naññi ba mu mel ni dañoo bëgg a boole suufu Kawlax bëgg a boole asamaan ak suuf rek mu solu génn fekk gaa yaa ngay jàng xam si Maam Laaji ne hee Khalifa mu ne ko labbayka santal yàlla yonent bi xamal na ma ne tagg yi nga ko tagg yëpp yàlla nangu na ko yëpp nag bi mu ci gën a nangu mooy sa xam si bii bi mu ci gën a nangu mooy buntu bi ngay jàngalee jikkoom yeeg bindam yi muy kaana faxman mu faxaman maam Khalifa bég ne farixtu id jaa bihi al mubashiru min hadrati al ghaybi wa ni'mal muxbiru loolu la wax mu jeex kon maam Alaaji Maal dafa daan wax ne Maalik xamul jëf ju rëy jëf ju yàlla nangu la xam maam Khalifa yàlla nangul na ko kuñ nangul loo ca laaj am ta nangul ga kon nag yàlla nga ma nangul marchandise bi nga xam ne ténk lu ñàkk moo ko bijji di sàkku bénéfice kañ nga ko def Khalifa mu ne talaxat fenk na shamsu xusniha jantab taaram ba ama shamsin xatam jant 1340 bi maam Alaaji génnee àdduna ci la maam Khalifa taalif téere bi fekk gàmmu na juróom-ñeenti xat ci naylul maraam fukkeelu xat ba mu gàmmu ko ci téere bi dénk njaboot geeg taalibe yi maam Khalifa door a wuji boromam
maam Khalifa ne wa mina shamsi tukkee koo na ci jant in ji laaw ak xuñi li talaa mi ñeel lëndëm sama téere bi ba mu ñëwee ñëw ci xatam jant lépp lu lëntoon ci siira lépp lu lëntoon ci jaar-jaar yonent bi sama téere bee ko leeral wan fa yàlla nga jëriñ la ñoñe wal aqaarib ak jegeñaale wal xaadira ku teew min ha ca géew bu ñuy jàngee téere bi waman ak képp koo xam ne lu wañal iqraawu ak jàng ku ko jàng mbaa mu jàngale ko bool dañ yow yàlla di ko jariñ yàlla nañu ci yàlla boole wa salaatun dolli ku xéewal suma salaatu topp dolli mucc xalaa man yàlla na nekk ci nga xam ne huwa moom mabdaun mooy tàmbali waay lil kaw ni ñeel mbindeef yi wanti haaw mooy daytal waay lil kaw ni ñeel mbindeef yi baraatul maqtax la def lu rafet la ci balaaxa yow yàlla nga julli ci ki nga xam ne mooy tàmbaliwaayu kawnu bi mooy tëjuwaayu kawnu bi kenn mësu koo wax huwa lil kawni mabda'un wa intihaaw intihaa googu di taytalu daytal di ñuy tegtal tamit ne téere bi tamit jeex na xam si yaa ngoog maam Khalifa góor ak yàlla gu tedd gi liggéey ko liggéey bu rafet bi le ñi si doon jéem a jaar di ko firi lépp luñ ci yàq yàlla nañu ko yàlla xamal te jéggal ñu ko lépp luñ ci xam te mu jubboog dëppoog sawaab yàlla nañu si yàlla yool gu kawe suñ jot képp ku ko dégg yàlla na la si yàlla jariñ yàlla na nekk sababu ndox mu nuy arrosé suñ xol yi ci sopp yonent bi ak topp ko ñu gën koo bëgg topp ko rek topp su naam yàlla na nekk sababu suñu texe àdduna ak àllaaxira yàlla na nekk sababu suñu gudd fan ak wér-gu-yaram ak jàmmi àdduna ak àllaaxira ak njaboot gu baax gu barke ak dawaayir yëpp yàlla taxawu leen rawatina fédération maam Khalifa bi ak taalibe ak soppe julli ñi fu ñu mën a nekk yàlla na nekk sababu masaarix yi ñu sémbu yëpp yàlla matal ko ci ay jumaa ci ay daara maye jëwriñ ñu baax yu koy taxawee ñuy julli di wirdo di wasifa di jàng alquran ba pencam yàlla te lépp ngi defal ñu ko ci misaanu xasana ba yàlla mën na ko yàlla fayal ñu waajur yi ñu góor yi ñu jigéen ñëpp ci wàllu meen ak ci gaño yokku seen leer may texe àdduna gu àllaaxira doon lañu seen maqaama yu tedd yu sell ya yàlla na yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir seen mbokku Hady Niass moo leen doon baaxee xam si maam Khalifa bi de yàlla na yàlla boole ñu defal ñu tawfiix ak taysiir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi